parfois da ngay gis si mbindu sëñ bi ay wax yoo xam ne c'est comme si ku ko doon bind da doon xaw ma halluciné wala doo comprendre daal c'est très très bizarre comme si xasida bi saana ilaahi par exemple bind na fi kataba yoo xam ne kataba yi yëpp mooy loolu c'est problématique bu bind kataba allahu tabaraka wa taala anna katiba hadihi alxuruf faraga min annasara ajmain wala fu mu bind kataba allahu tabaraka wa taala anna nasara yafiruna min katibi hadihi alxuruf ila ahli alkalam donc mu ne yàlla décrété ne kuy bind bind yi mucc na débarrassé wu na si nasaraan yi ñoom ñëpp te yàlla décrété ne aussi kuy bind bind yi nasaraan yi dañ koy daw sori ko waaw sëriñ bi yow muccoo si nasaraan yi débarrassé woo si nasaraan yi ñoo leen ne zëkk exilé la séparé la ak sa njaboot dañ laa tooñ bien sûr. Avec ça c'est pas étonnant ñu mën a gis genre témoignage yi li ngi ci archive de sociologie des religions page 92 donc en 1905 selon un rapport du commandant de cercle de Tivaouane le frère aîné d'Ahmadou Bamba Serigne Momar Diarra magu Serigne Touba la doon wax ci moom donc ne croyez pas à la mission divine d'Ahmadou Ahmadou Bamba donc le somme en vain de faire un miracle et lui déclara qu'il le considérait comme un fou et ne se regardait plus comme son parent donc moom propre magam à cause de sëñ bi li muy waxee tout ça ak lu muy woote woo magam nga xam ne jàng ne diine aussi et tout bokk ne ko yow da nga yow wéroo. bismillah barke borom Touba kon ñu ñëw ci kàccikat bii di Baylo nga xam ne liggéeyam suba ngoon mooy di fenal kilifa diine yi nee na boo demee ci xasida sëriñ bi dañ ciy fekk wax yoo xam ne nii ki ko doon wax day mel ni day halluciné maanaam ki koy wax àndut ak sa goom daal nee na xasida ak saana ilaahi lii wane ne xamul dara ci xasida yi day fen rek di wër di fen xasida gi du xasida ak saana ilaahi titre bi nga gis ci kaw moo la nax xasida gi dafa ànd ak saana ilaahi mais saana ilaahi àndut ak kataba xasida gi tudd xaalallahu hada yawma yanfaxu saadixina sidquhum tàmbalee xasattu wajhallaay gis nga sëñ bi day jël lettre bu ne def ko maanaam ab vers xaaf gi moo jiitu moo tax mu jël xaaf gi ne xasattu wajhallaay fii dal xawli maa ngi jublu jëmmi yàlla ji ci wax jii may wax xasida gi moo am kataba léegi nag xasida gi dafa ànd ak saana ilaahi mais saana ilaahi àndut ak benn kataba liy wane ne xamoo dara rek saana ilaahi ma ngi nii bi mu paree sëñ bi dafa tëj subhaana rabbika rabbil izzati ana kataba yi nga doon wax mooy wane ne xamoo li ngay wax da ngay war di kàcc rek léegi kataba yi nga doon wax nag ma ngi nii mooy ana katiba hadil xurufi farraxa min an nasara tàqalikoo naak nasaraan yi ak ana nasara yafirruuna min katiba hadil xurufi loolu boo ko bëggee xam nan la tàqalikook ñoom ak nan lañ koy dawee da ngay liir gi ci kaw rek maanaam da ngay war di kàcc rek xoola kataballahu tabaraka wa taala yàlla bind na ne ana hadil xasidata naka xasida gi as noonu kaaraange la protection xasinun guy aar li xaa ilihaa ñeel gi ko bind xasida gi yàlla da ko cee defal ak kaaraange ani sheytaani rajim ba sheytaane dootu ko mënal dara waxan kulli adwin ak bépp noon dootu ko mënal dara zahirin noon bu feeñ kon tubaab bi ci lañ bokk lii lay wax mooy tàqalikoo naak ñoom mais du tàqalikoo physiquement yéen seen dof gi ngeen dof mooy lu ngeen dégg rek da ngeen koy dégg ci zahir bi dégg nga wa an jamihi makarihi dunya ak ci mboolem pexey àdduna wala axirate ak pexey àllaaxira wa an kulli shaqawatin ak ci gépp texee di yàlla musal na ko ci wa kulli mufsidin ak lépp luy yàqu-yàqu lii lay wax ne tàqalikoo naa ak nasaraani dañ koy daw ma ngi mel ni yow daw gi may daw rek ci noggatu gi ma la bëgg a noggatu ci fen yi ngay fenal kilifa diine yi pourtant nekkul daw physiquement mais daw gi ngay daw mooy sa gàcc ngay daw lii lañ lay wax loolu mooy lu njëkk lii ñaareel bi comme que pexem jeex na léegi ci yëfër yi lay dem nee na di fa jëlee information nee na boo demee ci archive de sociologie des religions yow lii mooy lan da ngaa waroon wax boo demee ci une confrérie musulmane les mourides du Sénégal Vincent Monteil bind ko nga naan archive kay la fa nekk daa bëri yaa ngay wax turu téere bi buñ ca demee page 92 fekk ca wax ji wax jooju nag mu ne selon en 1905 selon un rapport selon mooy lan na indi rapport bi selon un rapport du commandant de cercle de Tivaouane le frère aîné d'Ahmadou Bamba Mamor Diarra mu def entre guillemets ne croit pas à la mission divine d'Ahmadou kan moo wax lii nekk entre guillemets est-ce que moom moo ko wax dana ndax parce que ne croit pas rek la wax bu doon entre guillemets kay dafa waroon je ne crois pas nga xam ne citation directe lay doon ki wax mooy Mamor Diarra la somme en vain de faire un miracle mooy mënut a def ay kéemaan et lui déclara qu'il le considérait comme un fou et ne le regardait plus comme son parent ak yow
ni nga xamee ne yow yaa wax ne Mamor Diarra dafa jàng diine te yàlla wax ne wattaqullaha allazi tasaaluuna bihi wal arhama yàlla day laaj ak mbokk nga ne moom ñu ne la considéré wut comme parent ko loolu ban diine la. lu tax nga dem ci yéefar yi fenkat yi di fa jëlee information te yàlla am lu mu la wax in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu sàkkantuma laa nag yéefar te nga romb site yoo xam ne nii sëti Mamor Diarra gis nga kii mooy Mamor Diarra magi Serigne Touba sëñ Sam Bousso nga xam ne inspecteur pédagogique la bo di njabootu Mamor Diarra bind article dugal ko ci nga romb fa li jullit ñi bind dem ci saay-saay si lañ bind di sos waaye nag noonu nga mën a mel lii man dama koy leeralal jullit ñi rek mais yow moom taxaw maa jóg léegi boo demee ci sëñ Sam Bousso article bi mu bind da lay wan ne kii taalibi Serigne Touba la tamit dinaa la indil lettre bu Serigne Touba bind Mamor Diarra bi mu nekkee ci géej gi tafal la ko fii après nag ma bàyyi la ak sa conscience tranquille bu dee jullit nga nee na bien qu'il soit le grand frère du fondateur du mouridisme et l'un des oulémas les plus respectés de l'époque mu ne Mamor Diarra maanaam li muy nekk magi ki sanc ku sos yoonu murid muy Serigne Touba ak di bokk ci borom xam-xam yi ñu gën a fonk ci jamono jooja Mamor Diarra s'est soumis au cheikh dafa jébbalu ci Serigne bi jaayante gis nga en faisant son pacte d'allégeance mooy jaayanteeg Serigne bi albayatu comme tous les disciples ni taalibe yëpp jaayantee la magam ñi jaayantee yow nga ne nanguwut mission bi yaa mën a kàcc bayro dégg nga comme tous les disciples au guide spirituel conformément au principe de la voie niki ni nga xamee ne noonu la ko yoon wi charté nga xam ne ku ciy bokk da ngay jaayante joxe sa bopp son initiation et son élévation spirituelle maanaam tërbiye bi ñu ko tërbiye gis nga se sont réalisés avant l'exil du cheikh laata sëñ bi di dem ci géej gi tërbiye na ko ba àggale ko ci boromam loolu nag dama la koy wan ci lettre bu ko Serigne Touba bind di ko jox ndigal ku nanguwulut Serigne bi ne nanguta bokk ak moom est-ce que sëñ bi dina ko jox ndigal di ko bind lettre te boobu ma ngi ci géej gi ci lettre boobu laay daaneelee bàyyi laa ko waa koñ bi ba xam yow léegi ci yëfër yi ngay sukkandiku di fen rek bismillah ñu dem ci lettre bi ma ngi tàmbalee ci bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi mboolem xeeti cant yi ñeel na yàlla alxafiz yàlla mi aji watoo alkarim yàlla mi aji tedd wasalaatu wasalaam ala shafii al azim julleeg sëlmal yàlla nekk ca kañu nangu am tinoom mooy kay ramm bu ëllëgee l'intercesseur al azim yonente bu màgg bi sayidina muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ak i ñoñam ak i sahaabam zawi taslim ñooy boroomu jébbalu ci yàlla haada ginnaaw loolu yëgal ne wa innahu min abdillahi lettre bi mu ngi jógee ci jaamu bi yàlla bi abdullahi taala wa xadimi rasul kon Sëñ Tuubaa la sallallahu taala alayhi wa sallam muhammad ibnu muhammad kooku mooy muhammad doomi muhammad fan la lettre bi jëm ilaa aqihi shaqiqihi ci frère am bi mu bokkal ndey ak baay muhammad ibnu muhammad te mooy muhammad ibnu muhammad Mamor Diarra xusoosan particulièrement lettre bi ci moom la jëm wa ilaa kaafatil ixwaani ak ci mbooleem mbokk yi nag fillaahi ci yàlla taala wa fil xuraabati ak ci jege ñaale yi moo man en général lettre bi particulièrement ci borom saam la jëm Mamor Diarra waaye ma ngi làmbaale tamit mbokk yëpp mujibuhu li ko waral nag an ta'lama mooy nga xam ne yaa aqi yow sama frère bi anna hadha al kitaba katabtuhu fil bahri lettre bi maa ngi la ko bind ci bi may nekk ci géej gi ci exil bi wa usiika maa ngi lay dénk bi taqwallahi ci ragal yàlla dégg nga wa bi ixtifaa'i sunnati nabiyi ak di xeeñ ci sunna si yonente bi mooy teg sa tànk ci sunna si yonente bi wala yakun ibrahimu nee na maam Cerno Ibra Faati na nekk wa sayidil muxtaar ak sayidil muxtaar mooy maam Cheikh Anta wa gayruhum min al ixwaani ak ñeneen ñi ci frères yi yeneen rakk yi min ka ci yow fii amrin waahidin ci lenn ndigal maanaam na nga nekk seen kilifa di leen digal ñuy def nga leen di tere ñuy bàyyi wal tarhamhum te nga yërëm leen nag yow Mamor Diarra wal yujjiluuka ñoom nag nañ la jox cër allahu akbar Sëñ Tuubaa mooy jox ndigal nii taalibeem bi de di magam wal yakunil ayaalu wan nisaau maha ibrahima fii Touba nee na njaboot gi ak soxna yi nañ ànd ak maam Cerno Ibra Faati dem Touba in am kana bu dee loolu jàppandi na si c'est possible bu dee mën naa nekk wa illaa bu dee mënta nekk nag fa fii ay makaanin sha allahu bërëb boo xam ne nii moo soob yàlla rek nañ ca nekk wa tayaxanu na ngeen am confiance na ngeen wóolu ne bi anna laaha mahanaa yàlla ma ngi ànd ak ñun de wallahu taala fii kulli makaanin yàlla ngi ci bépp bërëb laa ilaha illallah lii la Serigne Touba jox ndigal magam di taalibeem yow ma mën a fen mi nga ne magam da ne woon dafa tàqali ko ak sagoom te nanguwul bokk gi mu bokk ak moom léegi indil ñu lettre Mamor Diarra
wala ku bokk ci famille Mamor Diarra. Man kër Mamor Diarra laa juddoo fa laa yaroo sëñ Mor Soxna mi taawu Mamor Diarra sëtam mooy sama kilifa ngay wax sëñ Mamor Ndokk yàlla na fi yàgg te wér bàyyil fenn jërëjëfe borom Touba.